Insa am na koo bëgg kay war nga bëgg. vraiment moom laa bëgg may gis naa kenn koo gën a xeere man samp naa ci kenn. samp nga ci keneen. waaw maa la ko wax léegi bala ngaa samp ci keneen sa histoire ak bébé maman lan la fan la tax. soxna Sadio Bébé Maman. jërë ngeen jëf mbokki internet Taïf Mbacke TV dikkaat nañ ak yéen ci seen émission Kaay Leeral tey jii nag mardi ñu defee ko fii nga xam ne moo di Al Mountakha ku nekk xam na ko ci wàllum bernde ak lekk ak naan waaye tamit ñu dalal fi koo xam ne fan yii yéen a ngi koy dégg ci tudd bu ñuy tudd Al Mountakha lool muy kan sëñ Talla Ndiaye incha allah moom la ñu ànd ak ci émission bi comme ni ñu ko baaxoo defee ay bis yu jot ñu dalal kenn ci kàngam yi kenn ci waram xam-xam yi mu ñëw leeral ñu ab dundam ak lu aju ci maanaam actualité am tey ki nga xam ne mooy nañu am muy gan si ñun mooy Serigne Talla danañ ko jox mu présenté wu ba pare nuyoo après tamit bu loolu jàllee dinañ waxtaan ak moom ci histoire ak ki muy tudd léeg-léeg muy bébé maman. dana waxtaan ak ñun ci loolu waxtaan ak ñun ci Al Mountakha gi nga xam ne fi la nekk ndax dégg nañ ko mu koy tudd ci audio yi lu bëri bëri danañ waxtaan ak moom tamit ci groupe bi nga xam ne moo waral fuite audio bi mën nañ ko tuddee mën nañ ko bañ a tuddee ndax yaakaar naa nekkul lu ko naqari danañ tënk ak moom ci point bu mujj bi mooy lan mooy sànq groupe boobu nga xam ne moom la tënk avant tout d'abord Serigne Talla nga nuyoo télévision bi kay ban. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen balaa di leen yàlla yàlla boole baax di leen bokkal baax man maay Serigne Talla man Serigne Talla waxte tubaab gi da laa yoroo daanaka sama lépp tubaab la moom baax loolu la ñu neex a sagoo neex a bële si bokk lépp ñu bokk lépp ñu wax leen dafa nekk tubaab bi benn la ñoo bokk lépp rek maanaam yàlla yàlla boole ànd bi parce que bilaay ay bokk dañuy ànd ànd dugg ci néeg wax dara donte ñaar gi bu ngeen dugg ci bu ruuxu dara ànd liñ génn ku leen seen dañuy ànd lañ rek saytaan du leen ñëw kenn du leen ñëw ku bëgg wax seen diggante ku seen ngeen ak du génn bu bëgg wax seen diggante du leen ñëw ne ñi ànd nañ loolu la bokk yi bokk ci askanu njëriñ moom lu rafet l'islam rafet la ko te bennoo bi dafa moom lañ def lu am solo xafaat na ko wax boo ànd ne si amatul waaye day yàlla yàlla na ngeen benn boobu moom la jullit ñi def lu am solo moom la askanu njëriñ def lu am solo la. Serigne Talla célibataire la wala am na soxna wala déet. Serigne Talla jamono njëkk amoon na soxna bu njëkk waaye jamono yi célibataire la moom waaye mi ngi ci waaj a takkaat soo fasaat soxna. daa mel ne yaa ngi waaj a takk rafet yi ñu ngi yaa ngi labat maa ngi labat waaye nag la yàlla mooy bu ko dëwul moom bu bëgg na wàccee ci kër bu neexee yàlla. am nga koo bëgg. yaa ngi ci insa am na koo bëgg kay war nga bëgg. vraiment moom laa bëgg may gis naa kenn koo gën a xeere man samp naa ci kenn. samp nga ci keneen. waaw maa la ko wax léegi bala ngaa samp ci keneen sa histoire ak bébé maman lan la fan la tax. soxna Sadio Bébé Maman soxna Sadio Bébé Maman suma kër benn jigéen ko fa la commencé. ma yenn sama benn jigéen ci kóolus gërëm gën romb kóolus dafa tudd naa ci jàkkay sëñ Sadikh benn juróomay tur ne aussi dama xam naa ko parce que moom tabax ñu yenn ko def mu tagal añ pare ma añ pare ak jàkkam la mu tagal añ bu neex añ bu xeere añ bu neex après mu defal ma am jàpp man nag après mu ngi doon dama boo takkee vraiment loo koy may ma ne ko Al Mountakha laa koy njëkk a yóbbu. Mountakha mooy ci nga nekk tey dafa def émission Kaay Leeral. voilà te mosuma di Al daa daan dégg jóge naa Dakar ci wér bi taxi dem Dubaay dama Al Mountakha ci ak si suuf bi dégg na laaj na léegi nag ma dégg ne mbàkk ba koy leer. ndax maa koy très bien bala ngaa gis continuer foofu. am nañu foofu benn question mbàkk yi da ngay fay daan daje ñoom lu bëri wala da nga koy dégg rek. non dama koy dégg rek. ah da nga koy dégg rek. c'est que bi ma ndaw si naan ba takkee bi ma da nga koy dégg yaa xam mosoo fee ñëw da nga koy dégg rek. ah mosoo fee ñëw. mosoo fee ñëw mosoo ñëw daa koy dégg rek bi ma ndaw si naan boo takkee bi ma loo koy may donc man li ma ko njëkk a def mooy Al Mountakha laa koy indi la ko di xeere fu mu fi la mbàkk yëpp derrière loolu moo tuddee mbàkk loolu la mënut a muñ maanaam. yow lu jiitu nga am soxna ndax daa nga am loolu ñëw di ngeen baal ci kàddu bi loolu ñu woowee gerte wala àndandoo wala da ngaa jékki-jékki rek ñu bari soxna. ah kay loolu bu njëkk daan naa génn ak yëpp daal. daan naa waaye génn gi ñoom surtout koo kii noonu. ah topp ko. génn bu yàgg yaa ngi ci émission Kaay Leeral faaw nga leeral direct téléspectateur yi nga xam ne ñoo lay seetaan ndax émission Kaay Leeral na. ah kay leeral na dañ leen directement rek maanaam loolu ko. mu di ñàkk ah daan naa am gi daan naa am gi. daan naa am ngir baal la ñu wax ne daan naa am gel kay. daan naa am gel. ndaxte nit faaw mu jàkkaarloo ndax yàlla ko wax alxuraan la. très bien léegi ba bébé maman ñoo ngi woon foofu yaakaar naa ni li tax mu def mooy am ndox ak yu nga wax bébé maman mi ngay tudd bu bëri sa lan la da ngeen a bokk wala mos ngeen a gis seen at bi wala déet. maanaam bokkuñu sax xaw ma ko sax seet sama benn jigéen moom laa yendu këram moom ak jànkam la léegi moo fa añee pare ma yendu mu njaram moom daal la koy may kooku moom lu jiit la su lay taxaw bi tubaab laa war lay doxal bi passé ndaw si man ma ñëw yendu si ma yendu këram ma ne ko du jël du ma wutal goro bu xeer mu daal la wutal ba leen soog a jàllee ñu carré ko ba dem après ba dem si kër ba pare ma dem yendu këram donc laa la wut
muy lu jiitu la mu yéene ma ay vidéo dama la ma dugg la am naa ko utal naa la ko xeeree ma ne ko loolu xeeree macha allah am na solo ci ëllëg sama ñëw yendu ndax moo toog añ mu añ fa mu def njar mu jaram mu jël vidéo ne ma yow kii boo takkee bi ma loo foo ko yóbbu loo koy may ma ne ko ala mu ne xalaat dañ njëkk a yóbbu laa ko di bu xeeree bu fekkee bëgg na dig mu ne mo audio yi ndax bébé maman jot na ci wala dañ jot na ci audio yi am na ci réponse yow am na leen mën a tontu wala jot daal tontu ci dara daal dégg ci WhatsApp daal da waxtaan ngeen waxtaan yi ñaar waaw 8 heures bu minute dañuy dégg ci WhatsApp ak appel audio yëpp sori nañ sax sori ngeen moom bëggoon naa loolu mu bëgg ngeen di génn yéen ñaar ñuy génn ñaar ci bébé waxtaan maman xam naa dina ñëw seen émission kaay leeral lii nga wax xëy na beneen yoon incha allah danañ ko dalal fii comme niñ la dalalee waaye ngir njëkkanteeg waxtu yu xaj bi ñu xaj dañuy conclure foofu rek ban intention nga am ci bébé maman maanaam ñoo bëgg wax ci Awara foofu lan nga ko bëgg a dëgg-dëgg boo ko takkam loo ko bëgg a dëgg li ma ko wax laa ko defal danaa ko jël kër 30 millions tubaab di wax appartement sama kër lañ ko wax tubaab moo ko wax appartement ban ñu nekk ci micro bi waaw tubaab moo ko wax appartement kër la wax tubaab di wax appartement kër 30 kër yi xew léegi Dakar loolu laa ko yéen yi yéen dafa daa kër si kër appartement yu seer lay am ay 30 millions dama cee xam nga damay tàng ay piscine day baax ci tabarakallah kon damaa dégg man damaa dégg xam lu baax xam lu seer moo tax may tuddaan mën a xam di mbàkk yi def kër 30 millions tabax sa piscine ñu taxaw ci coiffeuse bi waaw ci balcon après si kii bu tertuwaay rek waaw fi nga war a taxaw mu ci ndox waaw ñu taxaw moom bu ma ko ñu ne ci pays ci ndox nga bëgg ko léegi boobu da koy jëli wala da nga koy bàyyi ci biir ndox bi dañu ànd fii da ngay fii moom waaw mu dañu très bien ak lan parce que jigéen da koy neexal yàlla nee na li la xas dagal mu dagal la rek ki la dagal léegi wax nga piscine wax nga yooyu yëpp ak la naan loo ko yéene ku la dagal lu leen neex rek premier cadeau lan nga xalaat pour may ko bébé premier cadeau maanaam sa may ko njëkk ci wolof soo may bëjëg si olof waaw loolu nga xalaat pour may ko njëkk daal may ko njëkk damaa ko may 300 000 300 000 te kàttan bu xooj kàttan bu doy ñaar iPhone 16 pour mu très bien ñaari iPhone 16 ak lan ak 300 000 ak 4 ni ko may nga xam ne mooy bébé maman dina ñëw leeral foofu ñu ngi ci xaajtaay émission bi daanaka foofu la ñu koy tëj avant tout d'abord bala ñu ko tëj dinañ ñëw yow ci groupe bi nga xam ne dégg nañ ñi ubbi nga groupe lan mooy cosaanu groupe bi histoire groupe bi nga xam ne yaakaar naa ci la audio yi tasaaroo bala ngaa ñëw ci tasaaroo audio yi danañ ci ñëw danañ la laaj moo tax mu tasaaroo yi mais groupe bi ba pare fan la sosoon lu tax moom sax dafa nekk dama ko tudd non stress yaa ko créé man maay nitu jàmm man maay nitu stress bëgg ñëpp bëgg ma ñëpp seere na man moom ëmmaa kenn xam ma yàlla vraiment laa yemale du ma jox kii bàyyi kii nga créé ko depuis kañ booba la léegi jamono yi yàggoon na nag war na mat ay 10 ans te joon naa ko parce que daa war ay dugg ay caaxaan kat classe bu ñaakam borom yu sori def nii sër gi dina ma ko dox naa waaw xam ne du dara ma du dara ma xel waaw tabaat la xam waaw groupe bi waaw d'accord léegi yow groupe bi dafa am ay saako yow ndax damay dégg avant ñu leen dara loo xam nga dañu am ay information yu bëri ci Sëñ Talla groupe bi dañu dégg ñu Sëñ Talla bii mooy Sëñ Talla bii mooy si bii mooy léegi dañu dégg ñu ne dama tënk groupe bi maanaam da nga koo mettil ba metti ku fi vocal nga génne ku def ñetti vocal nga génne loolu pour lan bu yow groupe bi yaa ko moom yow dégg naa bi maman donc nga may koy wax ci groupe bi wala loolu dëgg loolu nu mu demee nga baal ma ci kàddu. dama ko neexale dama jigéen da koy neexale jigéen boo ko amee loo ko defal xeeb nga ko te caaxaan kat dañoo bëri moo tax man kat ñi ñaari waxtaan laa lemee ñoo xam dañuy ruube di def audio yu bëri te seen wax amul farat li ne wax moom daaw bu jurul farat la bu jurul njëriñ farat caaxaan lépp lay jur surtout audio daa war am njëriñ wax daa war jurul njëriñ parce que yàlla dafay waxulu naa sax na la yàlla yàlla mun ab jurul dañoo bëgg luy gën ci kay def mu nekk lu rafet moo gën a wax lu ñaaw di wax lu bon groupe bi ku ci bëgg a bokk nu mu dem ku ci bëgg a bokk am nay sàq pour dugg ca wala pëccëx wala rek dina xam ne am nay sàq kay ku ci bëgg a dugg am na fooy jaaral wala da ngay ku ci bëgg a dugg am na fooy jaar yàlla mën a ku dugg kër da nga jaar ci buntu wa atul buyuta min abwaabihaa alxuraan la wa atul buyuta min abwaabihaa groupe bi lan lañ koy waxtaane dëgg dëgg groupe bi nga xam ne bi audio bi fi groupe li fi waxtaan diine rek moo fa nekk yàlla nee na yonent bi nee na maam Seex Alxaaji Maalik radiyallaahu Sëriñ Tuubaa maam Baye Maram Ndiassane groupe mag ñi la daara diine la xaaral la waxal rasul ba pare muy no stress am na kaf am na njàngale murid
léppam ci. donc groupe bi yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan te bëgg a dugg ci groupe bi da ngeen jokkoo moom xam naa ne jëm dina joxe numéro bi nga xam ne mooy waral ku bëgg a tàbbi ci groupe bu soppe Sëñ Talla bi waaye ngir tënk foofu ci suñu kàddu bu mujj. léegi dañ ko saa dugg na yàqal bi passage def ko ahbaabu Sëñ Talla groupe dañ ko sopp Sëñ Talla waaye dañ ko soppale ahbaabu Sëñ Talla mooy bëgg Sëñ Talla. waaw loolu Sidi moo ko bind arab ak Amad daal mooy turu groupe bi daal. waaw mooy turu groupe bi. ahbaabu Sëñ Talla léegi boo jiyee lan moo ko tax a fayute. fan la boo jiyee fan la jógee nu ko tax a génn ba mu siiw nii nu mu demee. nu mu demee dégg naa Kumba ko naan directement. Kumba bi nga doon tudd ci biir audio yi moom moo tasaare audio yi. wala yow wala audio yi nu mu def ba biiraat. maa ngi ba pare man audio yi ku ko tasaare man war naa koo sant xam nga bi tasaare ba tuddee Mbacke yëpp fa la ñu reer. boobu gën a sant daal. da ko bëgg a xam ba léegi xam nga ñu ngi wër ko bëgg naa xam doo ko sant dafa xam naa fi ma yóbbu fi ma jëlee mais xamoo ko war ko génn. xam nga waaye daañu ko xam waaye dama ci groupe bi. waaye man nag ki ñoo def moom sant naa parce que ni ñu doon gas waaye ñu doon am ñoo xam ne si jaay léegi audio yi rek ci benn audio yi ñu rappelé wu dara. daa bëgg damaa xam kii dafa jël ma sant ko parce que non balaa loolu audio yi daa am naa ci téléphone am naa ci lépp. Sëñ Talla ñaari yoon audio yi waaw rek jël ci benn audio boo waxoon pour ñi nga xam ne ñu ngi dégg audio am nañu jotagul dëgg la biiraam na mais am na ci ñoo xam ne ñi ngi impersonnalisé bi ñu seetaan mais jotaguñ audio yi lan la nga ci waxoon yow boo ci fa jàpp audio yi nga yónnee yi ñuy tasaaroo yi rek tasaaroo mooy bi ngay wax nan la man daal maanaam bu ma takkee benn ma waaw danaa ko dina ko ci kër non bi nga envoyé benn moment vocal loo ko njëkkoon audio boobu laa njëkk a dégg loolu fàtte kon sa fa ok comprendre la léegi man daanaka man la sànni Sëñ Talla comme moom moo jox sa numéro ko def d'accord ko ñu moom solo loolu mooy sama fañ naa ñu bare bare ñu bare ci wëri faj d'accord xam naa Sëñ Talla bi waaye ba wàccee dafa mel ne message bu daanee ba xolam seen doon bàkk du wëri rek ba xolam seen te kër moo sànq dégg naa doon waaye ñoom ñu may waxtaan mbooloo bari mais ñu bari dina tuddoon feebar waaye ci rajo dañ ca jóg wëri ci extrait ci loolu ci wax boobu xam naa ne mi ngi guddi te yaakaar naa ne émission bi tamit mi ngi gën a yaatu ci liñ ñu mayoon ci ay 6 minutes yaakaar naa waroon na yooyu su ñaar fukki minutes xam naa dañ lay bàyyi rek nga def sa kàddu yu mujj lan ngay lancé ñi nga xam ne ñoo def seetaan ñëpp lan nga leen di wax yan kàddu yu mujj. dama si ràññi xam naa ñi ma dégg sant na mooy Moussa Ahmad Dame bi ak sëñ Fallou Samb ak ko waaye ñoom daal maa leen sant baax parce que Moussa Ahmad Dame sonn na ci man lool ak sëñ Fallou Samb bind njaay bi ak ñi mu àndal sant bokk yëpp bokk Touba ak bokk Jarawax yi bokk Touba yëpp sant Almoutaka sant ñëpp la ak Oustaz Sidi Ndiaye wax nga dëgg ak yéen caméraman yi ku lim jum yi yëpp sant naa ñëpp rek léegi joxal sa numéro pour koo xam ne da bëgg bokk ci groupe bi wala tamit mu bëgg nga sàpp ko neex xam mu bëgg communiquer ak yow ma dégg maanaam ñëpp moom la bëgg tey nag numéro buñ la mën a jote wala boo xam benn waaye nee na ñu nekk fële mbooloo bari ñëpp damay bëgg man la ji bëgg ngir affaire stress bi li ma wax ak biir ba ñëpp ci def maa ca nag maa koy toj fan ñëpp ma lay dox yàlla xam na yàlla ko defal loolu yaa ko téye daal maa yor bës bi maa ko téye xalaat la yàlla xam léegi nga xam numéro bi yaa ko liggéey kon 77 waaw 676 94 98 71 li nga wax bëri na de 694 98 71 très bien loolu leer na am ak yan autorité wala ñenn sax tan bu gën benn ci ñoom maanaam sooy bu téléphone daal bu ëmb bëgg naa mu dimbale wu ci téléphone moom bu xeer boobu ndax plus naa ko tay bu woo comme bu dee bu noo konk ne plus naa mu dafa laa plus dafa naa ko ji bari ak audio bari nee naa sooy booy dem sooy bu teel ko mu baax ni mu dem teg ñoom di bàyyi seen sëriñ Mbàkke du am seen sëriñ du bàyyi lay détoon di ko xool ci paan ak bërëb gis naa ma xool ci wédoo damaa jël loolu xool naa ko nee naa ko damaa jël gis naa ma xool ci paan ak bërëb si paan la ko xool waaye man maa ko wax maa ci teg ne xool na ko ci bëriwul xool ko ci piscine sax sepp def dara di bëgg mu dara ndax plus sooy bëgg naa ko jàpp ak Pape Sidi Fall bëgg naa ko dara ndax Pape Sidi Fall bi nekk nii waaw sama audio moom jàllal na ko déjà kontaan moo jàllal ko moo tax ñu bari kii ci xam dafa si bëgg ko xanaa de ma bëgg naa ko dara Pape Sidi Fall jàllal ma la bëgg naa ko jàllal ma mi nga ko mu nekk Serigne Abdoulaye Kébé nekk ànd ak ñun deuxième partie émission Kaay Leeral ginnaaw bi ñu wàccee Serigne Talla waaye dañ koy yëgalaat ndax émission bi xëy na moom la ñu invité woon waaye dañ koy def fii nga xam ne moo daan Mountakha
moom da koy faral di tudd yaakaar naa ne ci moom bokk na ci ñu bëri ñoo xam ne ci moom lañ ko xamee donte am nañu ko xam avant ndax amul taxaay mais tudd yegg na ko nekk loolu dina leer ci kàddu suñ Ablaye Kébé incha allah suñu Ablaye avant tout d'abord dina mën na yóbbu nga leeral ñu Al Mountakha lan moo fi bees ak lan moo ko wutale yeneen réseau yi ndax dem nañ réseau bu nekk donte nag nekkuñu ab lekkkat waaye réseau bu nekk dem nañ fi waaye fii ñu dañ ci reere tey moom daa mel ne loolu sax yow laa day ba gën a leeral yan toog gi ñoo fi am lan moo fi bees ak lan moo ko wutale yeneen réseau waaw ñu ngi lay ziar ñu ngi nuyu bépp téléspectateur u Taïf Mbacké TV di nuyu bu baax suñu gan yi nga xamante ne ñu dem fi Al Mountakha rek dafa am statut particulier parce que réseau yi bari nañ ci Touba waaye bu na Al Mountakha sa xel day dem ci togg yu neex ya togg yu jaar yoon ya variété yu bari ya ak it hygiène ak qualité bu mag sëkk ak personnel boo xam ne si macha allah loolu nag mooy suñu secret parce que Al Mountakha doonte yàgg na fi ñu ngi di ko dégg dafa ñëwaat nag ak innovation ak ay nouveau plat yu bees tàpp yoo xam ne si dañ ne képp koo xam ne si kat yaa ngi diggante Touba ak Bawol wala boobu sax foo mën a jógee Sénégal bu ne cëpp ci restaurant Al Mountakha nga am mu nekk loo xam ne si maanaam dana taxaw taxawaayu bépp gan bu ñëw rek daan Touba kat na ma ko foogoon ak la ma yaakaaroon gis naa fi lu ko sama yoon ndax lan da nga ñëw ci restaurant boo xam ne si salle ya macha allah c'est bien climatisé seetlu bi accueil ba dana jaar yoon léegi neex loolu la daan jël service de côté ak xob bu seetlu bi parce que loolu aussi mooy vocation restaurant loolu moo tax nag ñu wuteeg réseau yu bari parce que ki ko man ak ki koy jël tamit duñ benn ñun nag jiw ñu dañoo man loolu moo tax képp ku fi ñëw boo ko jógee sa xol set. dëgg la kon ñu ko waxee ci man suñ taala da ngay lekk ba xol jël ndax moom suñ taala di bii sax moo ci yokk xeer ndax léegi bu am dibi Al Mountakha dañ ci yokk xeer fi li ne boobu ko moo ko ci indi ndax xam na ne exactement lekk yi neex na jaar na yoon man avant ñu def émission bi dama sonn mais bi ma reeree pare dama am habitude xëy na moom sax bi mu koy wax bàyyi ci xel ndaxte loolu rek moo teewal ci xel mooy dibi ba moo neex a neex ba mënut ko qualifier leneen lu dibi bi rek daa xeex kon nag noonu la demee xeer ak boobu mu xeer nag yeneen yu gën a xeer sax mu ngi ci biir fii ndax fii may wax ak yow nii xam naa tegante leen plat bi nga xool ko mooy li ñu woowee fried rice képp koo xam si ñëw nga bëgg qualité ceeb bu jaar yoon accompagné ko ak poulet brochette bu jaar yoon te neex ak ay sauce yu amul fenn il faut que nga ñëw Al Mountakha képp koo xam si da nga bëgg lekk li ñu woowee couscous royal bu jaar yoon accompagné ak sauce yi ma la waxoon léegi yu amul fenn il faut que nga ñëw Al Mountakha képp koo xam si tim da nga bëgg benn sel boo xam ne si doo ko lekkee feneen pour Al Mountakha demal fu la neex yàlla ñëw Al Mountakha mi ngoog kon nag Al Mountakha li ñu woowee bonne adresse mooy la bonne adresse lan ngay lancé ñi nga xam ne ñoo fi ñëw waaw ñun moom suñuy client la fi nekk ci seeni bëgg-bëgg ci leen xëy ci leen gont moo tax it ñuy sonn ndax it nit ki loo mën a jëf te amoo ku lay apprécier yaakaar naa da ngay jëf nen te alhamdulilah rabbil alamin Al Mountakha ñëpp bëgg nañ ko ñëpp xam nañ ko ñëpp aussi saxoon loolu nag dañ ci sant ñun client yooyu noonu xam ne tey liñ nekk ñoom ñoo ko waral ndax ñoom ñoo safoo di fi ñëw ñoo safoo di fi lekk lii lekk yi neex ba fu mu toll di ko wax kon nag loolu la jàpp. jërëjëf mu nekkoon suñu Ablaye Kébé nekk kilifa ci Al Mountakha wax dëgg ngeen leeral yi yaakaar naa ni xam naa daa fàtte numéro boo xam ne si ni koo xam ne dafa nekk en distance bëgg xam information yi te seetaan bi wala bu ko seetaanee nii bëgg na leneen lu gën a leeral nan lay jóg fii. waaw léegi képp koo xam ne si da nga am anniversaire bëgg say gâteau wala boog nga bëgg say plateau salé wala boog sax nga bëgg a def anniversaire sur place équipe bu dynamique bu responsable mi ngi fii boo ñëwee dana la traité defal la anniversaire bu jaar yoon. képp koo xam ne si da ngaa toog sa kër it bëgg a commandé comme plat yi ma la wax ne moom moo tax mooy les fried chicken ak fast food les pizzas les poutines ba ci les tacos jàpp hamburger royal ak hamburger simple ak lu mu mën a doon dibi ba
poulet ba poulet digg bi mën nga toog sa kër nga woote 78 525 64 64 78 525 64 64 am na équipe de livraison dynamique boo xam ne si c'est du contact da ngay woote rek ñu ngi la nekk. jërë ngeen jëf moo nekkoon deuxième partie émission bi xam naa ni dinañ indiwaat Serigne Talla ci kaw scène bi bu continuer ñun émission bi ci seen seen YouTube Mbacke TV seen émission Kaay Leeral merci beaucoup grand. yàlla na la tamit waaye boobu ba la kéegu nit ñi ba ñu ko xool lu ko gàllankoor boobu rek ba la kéegu démb rek yàlla sa la dugg nañ commentaire Pape Sibal nag Pape Sibal dama laa ñaan doon dal si tàll loolu xam mu ne ma doon si tàll du commentaire waaye donc ñu bari wax sama waaye xamul lu tax kéegu waaye bëgg naa balaa tëdd mu daal tey am na ku nekk nag comme moo benn kër bu ma daal ma ne ko dangay jaar sama ménage ba pare am nga ménage am naa ménage daal d'accord waaw sëñ Koulou Samba Ahmad Dame ñoom ñaar léegi balaa loolu jaar non am fara mbuj wala ko neex mu ne ñetti ménage dina baax Abdou Fara Diop mooy sama ménage bi Abdou Fara Diop mooy sa ménage Abdou Fara Diop mooy numéro bi nga jox sànq daal non benn Ahmad Dame yow daa bu fay ku jël téléphone na la ñëw ci téléphone moo jaay téléphone te xëy na da ngay xool ci ndox seet xool ci bëri ba sax xool ci piscine seet du def dara yu xeer yi moom comme dër bi bëgg mu dimbaloo téléphone ak Fatou Sidi Fall moom sama audio ne am na moo ko jàllale moo tax mu gën a bës dama bëgg day dimbali ñu bari bari léegi nag fayal ni léegi génn xool maire yi doxal laaj bi lu sa problème président Diomaye moom sax su ma ñaan tudd moom moom amul sama fay moom de ñu ne ci groupe bi nga xam ne am dina fay si personne yow daal Diomaye ak Sonko daa mel ne moom ngay bëggee waaw yow laa dégg sa tur ma ñaan xale bi yëpp si ma doxaat say may si ma tur xale bi laay xale ba Ndiassane suñu Mara Ndiaye Baye Mor Mara Baye Mor Anda Fall président Diomaye mais moom laay tudd ñetti yoon mais yàlla jàppale président ba si Diomaye Faye ba mu xam bëgg réew mu ko saabal mu dëgg lépp yow ci barke alxuraan ñetti yoon naa ko ba am 3 ba ñeneen si groupe xam ne kon sama groupe bi am na njëriñ loolu maa ko am ci loolu ñu bari xam ne lépp la. mbàkk yi ngay tudd tamit ci Almountakha bi ñoom it war nañu. waaw ñoom nag waaw foofu ci kanam laa jëmal. moom sa xel dem ci ñoom. te maa ngi xaw a sant Diop loolu maa ngi ñoom war nañu maa kii daal war nañu maa jàppale ma parce que li ma leen defal bës publicité leen ndax maa bari maa tax ñu bari xam Almountakha am ñu nekk Touba si ñu ne maa tax ñu xam Almountakha ba ci àll fële ci bës kon sax laa ne dama lay yéen war maa jox dara rek ak Almountakha war nañu jàppale rek. waaw dëgg la Almountakha war nañu sa jàppale. ak Mbacke. jërëjëf sëñ Talla Ndiaye mu xeeral mi comme ni ngeen ko déggee ci ay kàddoom yaakaar naa ni dégg ngeen mu leeral la ci ëpp solo mooy moom mooy kan leeral na tamit digganteem ak gouvernement taarix bi histoire bi wax na ko lépp wax na it lan mooy waral muy ñëw Almountakha ñëw na fi ay yoon ñëw fi wax na it li nga xam ne mooy ci wàllum groupe bi nga xam ne moom la tëj yi groupe bi yaakaar naa ni fi lépp jaare lépp nga fay dugg groupe bi ko jëm ko bokk numéro bi dinañ ko bindaat encore ci base bi waaye rek wax na ko sànq mu nekkoon sëñ Talla Ndiaye sur Taïf Mbacke TV seen émission Kaay Leeral Taïf Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw